ngeen jëfati mbokki site internet yi ba Sénégal Actu dalti leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy doxee ak mbirum Ousmane Sonko lan koy doxee ak tey ci leen yi ak candidature am ak ki nga xam di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw nag ñoom instant bi nii rek seen nëpp candidat rek ñoo ngi leen ci tudd lu ci bare bari ndax xam ngeen ne bu baax a baax moom mi nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye nag instant bi candidature am nag kii ni di Amadou Ba bu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar def ko li nga xamante ne si nag moom moo di ab recours pour rek ñu mën kaa rëkkale ci élection présidentielle yi 2024 moom mi nga xam moom moo di Bassirou Diomaye Faye te loolu nag ki nga xam moom moo di Amadou Ba mu def li nu mel mu nekk nag loo xamante ni nag Amadou Ba def na ko pour candidature ki nga xam moom moo di Bassirou Diomaye Faye mais daal ñi ci bëri rek ñoo ngi programmé candidature bu ki nga xam moom moo di président Ousmane Sonko ndax xam nañ ne moom mii di Ousmane Sonko daal ci Sénégal yi ci bëri bëri ñoo ngi xaar li nga xam moom moo di candidature am pour élection présidentielle yi 2024 pour rek mu mën cee bokk moom mii di ki nga xam moom di Ousmane Sonko.